L'immigration irrégulière expose les migrants à toutes sortes de tentatives. L'Afrique a été toujours un tonneau de modèles, de valeurs. Les jeunes Africains doivent promouvoir les valeurs positives africaines. Je préfère rester chez moi que d'aller aventurer. Big Makhou Jolof. Parle avec la jeunesse africaine. Ñu jëriñ suñu réew te jëriñoo suñu réew. Wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko. Wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko. Dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si. Budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis bay déggu si. Wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko. Ñàkk a tax ñu xatal ma suufeel ma tuumal ma bañ tax am jiital ma gisatuma dajale la ma yoroon dëkk yoonu Libi Itaali sandeeku ñàkk a xam fooy daali waaye wàññeeku na dematuma jaratu ko lay dee waay suma suluñu ko buñ may fay sax bëggatuma am doom sama ginnaaw xaruma dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis bay teeru si Europe gënul sama réew te waa Europe gënuñu ma kenn waxuma dem naa gis naa léegi yeewu naa damay toog suma réew jariñoo jariñaale suma réew ndaw laa te sama réew man la yaakaar wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis bay déggu si wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko maam daane la woon na sët yeewu bu mi jaami maam ñun buñ ko felu fekke dootuma boole ci riiru clandestin est-ce que Babylone sax la ne sama destin man dama tiit ci bii la yoon bët lëndëm xel muru fit dem ay ngooni ngoon ndaje xeet bu ne pays Afrique bu ne ku ne jóge fu ne góor jigéen mag gu ne li dee li dugg kaso ci yoonu Libi Itaali dafa bari lool immigration irrégulière xaruma te demuma guerre ñàkk xama ma dugaloon ci li wàññeeku na yeesi suma askan yeesi suma askan yeesi suma askan wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis bay déggu si wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si budul rappalaan waa Babylone duñ ma gis bay déggu si wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko. Merci beaucoup OIM, Organisation internationale des migrants. Nous remercions l'État. Merci beaucoup ministère des Affaires étrangères. jërëjëf Sayer Ba jërëjëf Seydina Kane. Stop immigration irrégulière. Stop. Wàññeeku na dematuma ndax jaaratu ko.